salaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien lamb démb bi Eumeu door Tapha daan loolu la journaux yëpp daal di xëy titré ni ki démb li xewoon fële ci arène nationale président de la république daal dina débarqué fi nga xamante ni foofee moo di ca Kédougou mooy tournée économique bu mu waxoon moom lay daal di tàmbali Jules Diop moo ngi koy dànkaaf moo ngi naan président xam nga lan mooy dëgg élection pour mu am ci waxtu yi nii lu jafe la gëmuma élection dina am 2024 est-ce que duñ ko dàq ba beneen anam boo moytuwul musiba naarulaay dina dal ci suñu réew mi parce que daal trésor kees yëpp a sëngéem dara nekku ci donc lu daloon ba Macky di jël réew mi 2012 boo moytuwul dina dal ki nar a jël réew mi 2024 Mame Boye Diao moomee moo ngay yàq nguur gi lu mel ni xamee ndaxte deselu leen lenn fépp foo xamante ne nii rek xam na fa leen rek moo ngi fay dem di wax nguur gi nu ngi koy jëfee nekkul jëfin boo xamante ne daal tegu na ci jëfin bu mucc ayib ba tax na nag dafa am benn association bu taxaw ñoo ngi nekk 35 personnes ñoom ñëpp dañoo pare pour nekk président de la république ci Sénégal taxawal benn association daal di ko tuddee FIT mais nag ñoo ngi artu nee nañ koo xamante ne dafa bokkoon ci parti APR génn fa ku bokk PDS ku bokk ci taxaw Sénégal nee nañ jarul sax ñuy ñëw di ci bokk donc ñoom dañuy demal seen bopp ñooñee ñi lim bu kenn si ñoom xalaat ñoo bokk ci association bi di FIT jee amatina ndaxte benn gaal daal lañ jàpp ne moom moo suuxoon fan yee la ne le wante tefes bi fecc Cambérène dañoo gis ñi nee nañ Yoff la ñi ne Cambérène ñi ne Bargny en tout cas daal lu journaux yi gën a titré daal mooy ci tefes gi gis nañ ñett néew yoo xamante ne nii daal dañ nekkoon ci benn gaal boo xamante ne dafa daal di toj sant leen gërëm leen di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah ci seen beneen acte du jour jaa ngeen jëf